salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen balu àq te di leen baal ñaan suñu boroom boole ñu jéggal nangul ñu jaamu yàlla yi te jéggal ñu rëcc rëcc yi. ñu ngi ko waxe woon démb rek ñu ngi ci weeru màgg muy weer woo xam ne ci la li gën ci li doomu aadama di def digganteem ak boroomam wàcc muy julli, muy weer wu am solo di rajab. julli wàcc yonent bi yàlla defal ko ci isra wal mi'raj jox ko sëriñ bi gën ci li julli di def muy julli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jóge wax nañ démb ni julli la mujj dénkaane ak responsabilité, mooy li nit ki yilif ci loxoom mu sàmm ko. mu ñaar yu am solo nga xam ne daanaka booy xool moo tënk dundub doomu aadama. julli googu nag kon anniversaire am moo ñëw te julli mbokk yi lu mat a fonk la, lu mat di bàyyi xel la. te boo koy def du julli rek moo am solo waaye aw jullin moo am solo, aw julli ndax bu yàlla demee ba ni fa waylun lil musallin xool place bi gën a metti ci sawara mu ne jullikat yi laa fay dugal. kon julli façon jullikat yooyu muy wax kon ci ngay xam ne du julli rek moo am solo waaye aw jullin moo am solo. ndax waylun dañuy wax ni kàmb bu nekk ci sawara la bu picc doon naaw junni ak doy gi ca taab ba ndax xóot. mu ni ñi am na jullikat yoo xam ne ca laa leen di dugal. kon mbokk yi jullikat bi li muy war a bu xëntawoo bay julli ba pare daa war a góor ba mën a bokk ca ñi ñuy dugal foofu. ndax nit kat daa war am fulla ba lépp lu muy def mu man koo def xam niñ koy defee man koo def. te kat suñu dund àdduna gii lépp luñ ciy def wala ñu koy deflu dañ koy xam man ko doog koo def. kuñ koy defloo tam dañuy xam ne xam nga ko man ko ñu doog la koo defloo. suñ matériel yi ñam ci àdduna yëpp sa matériel am sikk da ngay xool ku ko man lool nga jox ko pour mu dindi sikk ga. ku ci yor dara bëgg koo defaru da ngay xool ko man lool nga jox ko pour mu defaral la ko. kon nag yow it war ngaa xam ne li ngay defal sa borom da nga ko war a man war a xam niñ koy defee. yonent bi nit julli na wax nañ ko fi waxate ko fi ba noppi ñëw mu julli nuyu ko mu ni ko julli woo demal julliwaat. mu def ko ñetti yoon ni ko mënuma lu dul lii. yonent bi ko boo ci deewoon deewoo ci lislaam. kon mbokk yi ndekete aw julli nit am na solo. julli am na solo sa aw jullin moo ko ëpp solo. ndax aw jullin mooy tax ñu nangu julli gi mooy jullee ni yonent bi daan jullee sallallahu alayhi wa sallam. sallu kama ra'aytumuni usalli. yonent bi daa ñu ko yàlla wàcce lee julli daa julli ne julli leen ni ngeen di gise mooy julli. nit nag ci jamono ji ñu ci baree bari maanaam àdduna da leen di fàbbi ba lu bari liñ war a yittewoo ci seen diine duñ ko yittewoo. am daal bu ñëwee ci jàkka ji rek génn dem wala bu julli jotee rek ñu taxaw julli waaye li ñu war a def fi mu toll nii ba léegi saa yenn saa yi dalay jaaxal di nga gëstu di ngay jàngale fenn wala ngay gëstu nit yëg ni ndekete ñii ngay waxal am na lu ñu xamul ci julli, am na lu ñu mënta xam, am na lu ñu xamul ci julli. nga gis magum mu ne la man wenn saar laa mokkal wu may jullee wala ñaari saar yu may jullee laa mokkal te jéemu koo xamee jéemu koo yokk wenn saar woo mu ci am daal moom lay doyloo wala ñaari saar yooyu mu am daal ci alxuraan moom lay doyloo moom lay jullee. te boo ko woon taril faatiha bu faatiha ji taree nga gis ni yàq yu bari am ci. nga gis ni saar yooyu mu ne moom la mokkal saar ya mokk ga baaxul te jéemu koo xam de te liggéey bi muy liggéey ku ci qualifié la ñu ci am dépense di faj soxlaam bu baax. bu ko yàlla doon topp ci loolu mu def dërëm du ko am bu xëyee parce que jaamu yàlla jarulu ko dara te bu dee yitte àdduna yi mu jaral ko lu ne dool ni continuer suba am nga rendez-vous nangam nga yaakaar fa dara balaa 6 heures du matin yeewu nga 5 heures nga yeewu wala 5 heures moins préparer sangu sol yére yu set di ngir rendez-vous boobu. sa rendez-vous borom du la jaral dara te loolu jàkka joo dem samedi ak dimanche moom lay gën a néew ay nit. jàkka joo dem samedi ak dimanche weekend
sàppe yi day wàññeeku jàkk yëpp la yëpp te seetlu remarqué li may wax nii rek samedi ak dimanche jàkka joo dem bu daan am 4 sàppe bu 3 lay am wala 2 ana gaa yi ci des dañuy weekendu parce que avant samedi ak dimanche danañ teel a yeewu ndax yàlla ak damay xëy moom xam nañ ni bu yàlla wootewul woon ñoom danañ teel a yeewu ndax dañuy xëy dañu ne nañ ci bokk yàlla dañ ko cee bokk de nit li lay won ne dañ ko cee bokk mooy bu dee yàlla kese duñ jóg te bu doon liggéey bi kese ñu jóg waaye bu dee yàlla kese duñ jóg kon kay dañoo bokk dañ ko cee bokk est-ce que yàlla nangu na ko bokk anna aghna shurakaay bi shirki man luñ ma booleel ma balool ma ba kañ ma ko booleel yàlla kese rek donc yàlla luñ koy woote moom kese rek donc loo ko booleel suur na loola kenn du ko bokkaale moo la bind moo gi yowa fépp moo gi yowa lu la nit jox yàlla tax loo am yàlla tax noo mel yàlla tax kon yàlla moomu danga koy teg wuroo koo jegeel kenn wal waahidul ahad wal fardu samad moom kese kon ñu gën a bàyyi waat xel loolu maa salakakum fi saqar ba ko yàlla yabalee ñu annoncé ko sawara gaa yi lu leen fi dugal sawara wi ni mu tàngee ak ni ngeen ko waxee li ngeen doon xool bu dugg fii amul lay lan lañ tontu yàlla lam nakku minal musalli suñ daawuñu julli moom mosuñu koo fonk daawuñu ko def lan lañ ca teg wala nakku nut'imul miskin daawuñu dimbali kenn ku ñu tane daawuñu la dimbali fooku naa naxuudu ma'al xaa'idiin ci caaxaan ànd ak way caaxaan ñetti réponse yooyu mais réponse bi njëkk a wax moo leen fa gën a dugal mooy lam nakku minal musalli daawuñu julli fonkuñu woon julli kon mbokk yi nañ gën a fonkaat jaamu yàlla gi ñu julli tayit warka'u ma'a raaki'iin yàlla nee na di leen ko defe ji ca mbooloo ma nañuy dem ci mbooloo yi di julli jéego yi tuyaaba la aller retour tuyaaba la maanaam boo fa nekkee waxtu wa nga fay nekk ba nga fay jóge tuyaaba la lépp tuyaaba la kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ñu teg suñu baaram foofu su ko defee dañuy sof suñ kàddu rek fañ ko daanele woon démb ñu nekkoon ci weer wi nga xam ni mooy weeru julli muy weer wi nga xam ni ci la yàlla wàccee julli muy xéewal ñeel doomu aadama yëpp ñeel jullit yëpp julli moomu nag waxoon nañ démb rek ne yàlla dina teg ay menaces yu bari teg ci ay xéewal yu baree bari ndax wax naa leen ni ba mu taxawee sawara yabal fa malaaka mu taxaw foo ba mu laajee lu leen fi tàbbal bokk na ca réponse bi ñu ko njëkk a jox mooy fonkuñu woon julli mooy réponse bi ñu njëkk a jox te yaakaar naa barab mbir lu la dal booy wax la ko teg la ko gën a teg la ca ëpp doole ngay njëkk a wax booy wax mbir la ko jox booy nettali lu la jox mbir la ca ëpp doole ngay njëkk a wax kon julli googu moom la njëkk a wax waa sawara yàlla ñu ci yàlla musal mais moo leen fa tàbbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi bàyyi ko di nooy ki nokkeem yu mujj ya sallallahu alayhi wa sallam julli mi ñaar ya mu dénkaane jullee ci jiitu ani woon assalaa wa ma malakat aymaanukum yooyu kàddu la mujj a dénk aw xeetam julli kon mbokk julli googu war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax sunu kem te laayal kàttan te xam ne mooy lépp mooy li nga xam ne mooy ëhd bi dox diggante yàlla ak jaamam bi moo di julli diine bu doon jëmm bopp bi mooy julli bopp nag kenn musagul dégg ñu ni diw def na accident dagg bopp ba dagg na ma nga hôpital kenn musu koo dégg te kenn du ko dégg moom bopp bi dagg na moom kañ lañ koy denc rek la ñuy wax kañ lañ koy denc ndax moom ku dégg ñun bopp bi dagg na moom doon laaj ndax faatu na wala faatu damm na da nga naan ndax mbaa anamu fu mu ban hôpital la ne luñ la wax ni sikk na ci yaram bi rek mën ngaa laaj ban hôpital la ne mbaa faatuwul wala ban hôpital la ne waaye bopp ba dagg na kenn du laaj ndax faatuwul moom xam nga ni faatu na kon la ca des mooy denc kon muy julli ci diine donc bi noonu la ko melal ci diine kon ki ko amul ci diine wala fonk ko ci diine maanaam diineem day manqué wala day yàqu kon
li ci jullit yëpp gën a góorgóorluwaat li ma waxoon keroog it ci dimanche yi gis nañ ko tey ku xool dimanche bi xam ne bokkul ak altine bokkul ak talaata bokkul ak àllarba bokkul ak alxamis ci jàkka ji boo demee jeneen jàkkaat nii doo nga lay demee lu ci bari ci li ma yaakaar yeneen jàkka joo demit nii lay demee mooy dimanche moom yaay day mel ni dañuy pause ci fajar gi maanaam ñii julli si du bari maanaam loolu nag doo xam ngànt yi bari dimanche nañ ko teg ngànt yi rek waaye koo xam ne daal moom da nga doon pause ngir ne moom liggéeyi woo moo tax nga bëgg a nelaw ba 10 heures doo ko yeewu suba doo julli ji jàkka ja xoolaatal sa bopp xam ne altine ji yàlla mën na ko bañ a soxla ak talaata ji nga julli ji de mën na ko bañ a soxla parce que tey moom rek la kon damay jàpp ne bu dee moom dong nga war a gën a fonk sax kon bu dee moom dong nga yow defoo moom ak keneen nga def kon day mel ne keneen ka am na ca doole de day mel ni keneen kam ko booleel am na ca doole damay man kat bu ma jullee suba rek daal di sol sama tenue dem liggéey wala bu ma jullee suba rek sol samay kii dem liggéey préparé wu dem liggéey dimanche nag bu ma jullee ba pare damaa war a tëddaat dallu waaye léegi nag doo julli ji doo ko tëddaat dallu waaye bi nga daan julli dem liggéey moom da ngay ñëw julli waaye bi nga waree julli tëddaat dallu nga xam ne yow julli dong la war a yëkkati moom doo julli xam ne julli dong la war a yëkkati tey ndax demoo fenn julli rek la war a yëkkati ñëwoo julli si kon warees naa xoolaat say biir te yàlla nag yàlla am na fulla ak am fulla moo ko séddalee jaam ñi ku ko am rek moo la ci jompal kon ku ko am la moomu yàlla foo ko toll it mu toll la fa nag yàlla moom foo ko toll rek boo bëggee xam fi la yàlla toll xoola fi nga ko toll rek lu mu la jaaral nga xam ni yàlla tam foofu nga ko toll rek la toll Seydina Yunus alayhi salaam dañuy wax ci benn xadis xudsi ni yàlla su fekkee ni nekkal nga ko daan ko jaamu ci jamono ya nga xamee ni jafe-jafe amul bu jafe-jafe amee boo ko tàllee loxo rek gaaw laa wuy si ndax mistuwaar Yunus alayhi salaam ba mu nekkee ci biir jën wa ci fi zulmaati salaasa ci ñetti lëndëmu géej gi lëndëmu jën wi ak lëndëmu beneen jën wu mu ko wan weneen jëw ñëwaat wan jën woowa mu nekk ci lëndëm yi xóot-xóoti géej gi ak lëndëm yi jën ya suñ borom dafa ni bu bokkul woon ci ñi may sàbbaale bokkul woon fi zamanin maadi bu bokkul woon ci ñi may sàbbaale dana des ci biir telwa ba yawma yubaasuun ba keroog yàlla dekkal jàmm waaye ba mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin wala kay ni sa jàmm baa nga de suñ borom ke day yow rek la daan kañ ba mu yombee ba da néewagul ci jën wi amagul problème yow rek la daan kañ wala ne waaw kay de bu bokkul woon ci ñi may sàbbaale kon fii lay des waaye ba mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yàlla daal di koy wuyu xettali ko waaye bu bokkul woon ca ña ko daan sàbbaal ca ba mu jafee bu ko woowee du wuyu de Firawna ma nga xamante ne nii bokkul woon ca ña gëmoon yàlla ba ko Muusaa roccee yatam muy bëgg a lap ba mu woowee yàlla wuyu ko de ba mu ne gëm naa yàllay Muusaa yàlla ni ko léegi xanaa léegi bi problème ñëwee da nga doo wax gëm naa yàllay Muusaa waaye gëmoo ko woon de kon yàlla bu jafe-jafe ñëwee maanaam boo nekkee ci wéer ak talak man yu jël suñu borom xam ni léegi lu téye la ci barab de boo xam ni moom dong la sa xel gi dem tëdd ba tànk yi ne laaj ci mënutoo dem jàkka ja nga xamante ni ñu ngi lay yëkkatee ka toog wala nangam sa xel doog a dem ci yàlla ka xalaat booba day trop tard te léegi lii dala kenn xamu nga gis ku xëy rek ñu ne karab ñu ne diw ñu ni mënatut ma nga tëdd ne laaj ci mënatut yenn saa yi sax doo sa âge du toll foofu nga ne laaj ci mënatoo mu leer la ni léegi sa xel newul ci lu dul moom bàmmeel baa nga ne moom kañ nga fay dugg kay ngay xalaat kañ nga fay dugg waaye yow fii nga tëdd dootoo fi jóg bëri na ñoo xam ñu ngi ci kër yi tëdd moom leer na leen ni fi ñu tëdd nii niñ mel nii dootu dañ léegi lu ci des xalaat dee ni da ngay war a dee léegi nag sa xel doog a dem ci waroon naa dem jàkka ja ay akamaa waroon dem jàkka ja ay akamaa waroon a jaamu ji yàlla waaye mënatoo ko léegi nag foofu rëccu googu ndax dana jari yàlla doo nga xam mbokk yi nañu gën a góorgóorluwaat farluwaat suñu jaamu yàlla rawatina julli fonk ko bu baax xam ni yàlla nag moo ñu bind moo ñuy mënal moo ñuy sañal lu ñu am moo wax jalla jalaalu wa azza kamaalu kon war nga rus ñu ne hayya ala salaati hayya ala falaa nga lànk bañ a dem te mën a dem yonent bi na ni ñu jël ay bali fetal jam ko ci say nopp ba mu dugg ba fees
moo gën nga dégg hayya ala salaat hayya ala falaa mën a wuy ji te lànk kon ñu yamani foofu ba ñëwaat incha allah ñu gën a soññaat rek suñu bopp gën a soññ ñëpp rek ci ñu gën a fonkaat jaamu yàlla gii mu di julli ndax mooy lépp nag mooy lépp moom la yàlla njëkk a càmbar te bu jagee lépp jag bu jagadee dara du jag rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والطف بنا وخوينا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقض به حاجة كل مسلم